institutions de microfinance décentralisées, les IMF et les SFD. Parce que xaalis war nañ ko mën a yeggale foofu ñoom ñoo xam li nit ñiy dund ñoom ñoo dëkk ak nit ñi kon bu nit ñi amee jafe-jafe ci ñoom la ñu war a dem mais kan mooy financer suñu économie Sénégal suñu système bancaire banque yi ci Sénégal daanaka 80% des banques au Sénégal ay étrangers ñoo ko moom waaw est-ce que ay banques yu ay étrangers moom xam nañu ñun suñuy réalité est-ce que banque yu ay étrangers moom dinañu financer suñu économie déedéet moo tax ci biir plan bi nga xam ne ñun dañ cee gëstu woon ñu ne ñaari at bu nekk danañu taxawal ñaari banque yoo xam ne capitaux yi c'est des capitaux sénégalais lay nekk à 100% xaalis ba fañ koy jëlee dañ koo wax teg ko ci taabal ji xaalis ba fañ koy roccee fa la muy jariñ ñu génne ko teg ko ci taabal ji ci wàllu nu ñuy financer économie bi ba tey c'est important de le dire li ñuy def ci wàllu fruit Sénégal day jënd ci at mu nekk lu ëpp 20 milliards ci fruit bu ñuy jëlee bitim réew bi ma ci gën a metti nag mooy banane bi c'est important boo demee Ndiandane dans le département de Podor dañ fay bay banane boo demee Gouloumbou dans le Sénégal oriental dañ fay bay banane boo demee dans le triangle bi nekk Goudomp diggante Mangarungu Samin ak Yarang Balant dañu fay bay banane banane boobu ñu fay bay mu nekk banane de qualité indi woon ko ci zone de consommation bi donc moo des mais am ay gouvernement yu cuune am ay gouvernement yoo xam ne seen vision weesuwul jam ñaajo moo tax ñu nekk ci situation yii ñu nekk kon chers compatriotes mbéjum kanam boroom moom moo koy fajal boppam xam leen ne lii defar réew mi ci seen loxo la nekk ñii fi ne mësuñu leen dig lu ñu def et tey je suis à l'aise d'en parler ci benn émission ak Pape Ngagne dama ne leen Sonko jënd na glace ci franc CFA génn na ci tey dégg ngeen secrétaire général gouvernement lu mu wax le franc CFA est à améliorer jënd nañ glace génn nañ ca xam nga dafa am ay wax yoo xam ne boo koy wax ñenn ñu duñu comprendre mais man jàpp naa ne ay waxi dof la projection croissance ñaata lañ ñu wax 6,5 la ñu projeté croissance xam nga Sénégal kañ la weesu 6,5 2014 lañ ko weesu ñoom ñuy def projection de croissance di ko yóbbu de 6,5 ñii delloo ñu ginnaaw la ñu bëgg ñii dañoo bëgg ñuy lekk xeer ñii dañoo bëgg toroxal ñii dañoo bëgg toroxal Sénégalais yi maintenant nag li ci des c'est à votre niveau li ci des mooy yéen ñi nekk ci secteur informel nous avons 3 500 000 entreprises individuelles 3 500 000 entreprises individuelles bu ñu amoon gouvernement yu smart ay gouvernement yu intelligent génn nañ ci dégg naa leen ci biir document bi ñuy wax transformation li des daal mooy jël programme mu tekki rek ne léegi comme amuñu projet programme mu tekkee ngi nii def nañ ko projet bi parce que nag liggéey la boo xam ne dañ ko def ak ay nit ñoo xam ne ñu bëgg réew mi lañu ñu wër réew mi parcourir 640 000 kilomètres ci biir Sénégal ay équipe yu bari liggéey ci liggéey bu mucc ayib bu amee ñeneen ñuy rocci suñu xalaat di ko jëfandikoo si c'est pour le bien du pays alhamdulillah man xam naa ne bëgg nañu man xam naa ne Sonko bëgg na mais man bir na ma ne Sonko am na yéene mais doom day mënu non mënu en tout cas
lii laa jàppoon ne